waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu ñu ngi leen siyaare yéen ñëpp yéen waa dëkk bi di leen xamal ni nag maanaam Nguiranéne mbedd mi nga gis ni yëpp def nañ ko ay tuyau ak i regard pour que ndox mi jaar ci dem waaye fi ne nii canal bi dafa fees dell ba kenn mënu ko ci première taw bi gis ngeen ko maanaam ni mbedd mi tàmbalee mel xaat première taw bi mi ngi nii séwétagul mi ngi taw ba léegi gis ngeen fii may dell nii fii may leen di woon nii ci koñ bii den rek pëlu bi nii ci regard bii ab regard a ngi fi boo xam ne waaye dafa sakk mais biir tuyau bi daa fees dell ba kenn amul foo jaar mbedd yaa ngi noonu tàmbalee fees dell léegi nag li ñu war a def mooy maanaam li ñu woowaa dëkk bi woo ñi nga xam ne ñoo yor liggéey bi ñu ubbi canal yi taal kii bi ba xam pompe yi waaw ndox mi commencé dem ba xam ñu xool bu fekkente ne li ñu doon liggéey wér na wala war a ñoo def test bi daal ndax bu dul loolu moom gis ngeen ko ni dëkk baa ngi nii gis ngeen ko ni mu mel waaw xaar première mbedd bi nga xam ne moom nekk sama ginnaaw kër ni ngi nii ci Nguiranéne waaw fii ci quartier Sëñ Mourtala waaw tali bii nii moo jëm ñaari pënu la jëm waaw bii nii moo leeroo ak tali bi nekk ci biir jëm ñaari pënu mi ngi noonu nii la xew lii moo fi ne gis ngeen ko nii seen ngeen ko nii seen nga ko mbedd mii moo jëm Nguiranéne waaw gis ngeen fii mooy mbedd mi xam ne moo jëm Nguiranéne ca jumaa ja seen ngeen ko noonu fii moo jaar sama buntu kër seen ngeen ko noonu foofu ba nga yegg Nguiranéne ca jumaa ja nga noonu ngeen di seen ca kanam gis ngeen mbedd mi feesaat na dell tàmbale ci premier ndox mu taw bu njëkk bi te taw bi sewetagul de ba léegi mi ngi taw waaw bii moom wax daal seen nga mbedd mi moo jëm taliba seen ngeen ko noonu ba taliba seen ngeen ko nit ñaa ngi commencé xuus ak génn seeni bagage ndànk-ndànk ci premier taw bi mi ngi noonu te sewetagul waaw donc moom gars yi war nañoo jàppale daal wax dëgg yàlla nit ñi sonn nañ coono boo xam ne dañ teg ci liggéey moom war nañoo fexe ba lii moom saafara nag benn yoon incha allah. waaw seen ngeen sama digg kër a ngi nii sama digg kër mi ngi nii yéen a ngi koy gis nii sama kër gi xaaral gis nga ko premier taw bi fees na xaat del mi ngi noonu fees na del gis ngeen ko noonu. waaw premier taw bi la gis ngeen ni mu def premier taw bi kese mi ngi noonu seen ngeen ni mu mel noonu li moo xam naa bu tawee ñaari wala ñett ma xam fu kër gi jëm moom. waaw mi ngi noonu de waaw te nii mu mel nii la mbedd yi mel waaw dëgg kër gaa ngi nii te kër yu bëree bëri fii am na ñoo xam ne seen i kër fees na dell ba commencé ndox mi commencé duggaat ci bâtiment yi gars yi daa war a ñoo testé seen kii bi nag génn ko ñu xool